asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gaan ko ñaan njabootam di nuyu suma xarit Cheikh Mbacke Ndiaye bu Pikine ak le commissaire Demba Sarr tey dañu ñëw si njariñu persil nag dafa nekk lu doy waar dafa nekk lekk goo xamante ne vraiment dafa laaj vraiment di consommer lu bëri ndax vraiment njëriñ li mu am bëri na. persil dafa bëri vitamine C xam nga antioxydant la kon soo ko day jël lu bëri dafa lay fortifier d'abord mais dafay rajeunir say cellules dimbali aussi si vieillissement gaaw a màggat kon lu baax la moom ba léegi persil bi dafa am li ñuy wax vitamine A kon dafay leeral gis-gis boo ko day jël sa gis-gis dana gën a leer dafa am fer aussi kon dafay faj anémie kon saa yoo amee anémie nga manque deret del faral di jël persil pour consommer lu bëri bu dee ñett yooyu nag ma lim soo koy jël nga koy booleeg li ngay lekk moo gën di ko lekk noonu cru moo gën doo si perte dara dafa am calcium kon dafay dëgëral ay yàq kon baax na si ndaw ñi baax na si mag ñi aussi ñi nga xam ni seen calcium dafa commencé di wàññeeku seen yaram kon dafay dëgëral yàq donc rôle bi nebedaay am si wàllu dëgëral yàq boobu moom persil am na ko kon lu mat a bàyyi xel la dafa am zinc kon dafa baax si lépp luy laal yàq ba léegi baax na si day fertiliser aussi maanaam ki nga xam ne dafay sëy amagul doom su ko day jël yàlla mën na ko dimbali yombal loolu moom persil boobu muy si góor mooy si jigéen kon loolu baax na xam dafa am magnésium aussi kon ba léegi baax na si yax yi surtout ñuy dund ak spasmophilie mooy ñooñu nga xam ni ñoom ay crise spasmophile nga xam ne bu ñu leen dalal dikkalee dañuy am ay crampe ak yu mel noonu léegi ñu am ay fourmillement mais dafa am lu dox seen yaram ñuy am jafe-jafe pour nelaw suñ dee jël persil bi calcium bi mu am ak magnésium bi mu am dina tax ñu mën leen dimbal si jafe-jafe boobu. dafa am phosphore aussi ba léegi lu baax la si wàllu yàq ndax lii di calcium lii di magnésium ak phosphore bi ñoo téye yàq ñooy tax yàq mën a dëgër. baax na si infection urinaire boo amee li ñuy wax infection urinaire wutal si persil bi lu tolloog ngëpp nga haché ko def ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añoo baax na seen infection yi feebar yi si laal saw mi dina dindi microbe doomu jàngoro yooyu nekk si saw daf koy raxas ba mu set. soo amee li ñuy wax aussi conjonctivite muy wànnent del fal di jël mais da ngay associé carotte bi ak persil bi ñii boo leen associé di ko lekk dafay faj wànnent boo wànnent di ko jël si kàttan yàlla daf koy gaaw a saafara loolu lu ma tax xam ne soo amee ay règles douloureuses ñi nga xam ne bu ñuy gis règle dafay metti wala seen règle du ñëw ni mu war a ñëwee dañuy jël persil bi di ko def infusion di ko naan dañuy jël benn takk rek ñu haché ko def si litre ndox ak genn wàll segg ko di ko naan par genn wàll kaas bu ñu ndekkee bu ñu añu reer si kàttan yàlla dafay leen di dimbali ba règle yooyu di ñëw normalement ñi am aussi gémmiñ guy sëlëf muy mauvaise haleine muy halitose bu ñuy seen xetu gémmiñ neexul dañuy jël ngëbu persil ñu haché ko def ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd bu dee li causé loolu ay un déficit en zinc la yàlla mën nañu dem bu ñu jël persil bi loolu mën a saafara wu dafay désintoxiquer aussi maanaam dafay dindi ay tawat dina raxas lii di restu doomu aadama aussi dafay raxas deretu doomu aadama aussi kon ñi am ay hépatite ak yenn xeetu feebar yi laal res aussi nañuy jël persil bi di ko def infusion di ko naan loolu baax a baax la ñu bëgg seen deret aussi set ni limon di nettoyer deret noonu la persil bi di nettoyer deret aussi kon loolu lu mat a xam la kon ñu ñëw si question yi ni ñëw tey loolu la ñu doon si persil dañ si ñëwaat si jëmi jamono kii leen daal dafa gént ay nag daal la gént ñu baare yoonam ay nag la gént ñu baare yoonam doon dox daal ba si ak nag yi baare yoon loolu moom ay anémie la ay jafe-jafe yu war a dund la kon nga sóoraale ko ni mën nga am ay jafe-jafe yoo xam ne doo ko séentu lay doon da lay bett mooy waral nag yooyu nag moom saa yi ñëw rek pour gàllankoor nit la si dundam kon nga bàyyi si xel baax a baax te yokku ñaan
kii ren dafa am insomnie moom daal nelaw ko të li si gën a gaaw mooy xobu nebedaay muy sap-sap le moringa oleifera boo ko amee bu wow bi ngay jël rek soo cofee sa loxo rek def si genn wàll kaas ndox bàyyi ko mu sedd ndox bu tàng nga naan ko bala ngay tëdd si kàttanu yàlla boo def naan da nga biddanti ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous seen émission yooyu gërëm jërëjëf baax na tey moom damaa bloqué ko